asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube vidéo yi ku leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof bi nag mooy nekk deuxième vidéo bu journée bi lu tax parce que dañu bëgg a rattrapé wu parce que démb ak bërki démb dugaluñu vidéo moo tax ndax dañoo xawoon occupé tuuti moo tax ñuy rattrapé wu tey ñu dugal deux vidéos pour rattrapé wu un peu am na maa ngi gis sànq may commentaire ci vidéo bi dugg sànq ci affaire kii bi commentaire yi di ma laaj bu vidéo blogueur bi waaye incha allah mën na am suba ma def ko bu soobee yàlla vidéo ci blog bi incha allah vidéo tey bi nag ci liñ koy def mooy takk mot clé léegi mot clé dafa am ñaari partie am na sax ku may envoyé benn commentaire sànq dama si vidéo bi ma def mais après su ma cegsee dinaa ci wax voilà takk ci biir canal bi dafay nekk deux parties dafay am mot clé yoo xam da nga ko def pour chaîne bi la am yeneen mot clé yoo xam dañ koy def pour vidéo léegi nag xam nga YouTube studio bi comme YouTube ni mu njëkkoon nekk rek ma ci studio bu duggee paramètre chaîne da ngay def foofu ay mots clés lu muy jëriñ mooy YouTube dafa bëgg canal bu ne dafay da nga koy wax yow borom canal bi nga jox ko information sa canal ci ban sujet lay traité wala ci yan sujet lay traité su dee ci ban sujet lay traité mooy da nga fay dugal ay tag yoo xam ni yëpp yu bëri yu bokkul mais ci benn sujet lay wax su dee sa canal dafay wax sujet yu bëri yu bokkul nga def sujet bu nekk nga defal ko benn mot clé comme ça YouTube mot clé yooyu bu ko jëlee analyser ko dina xam ni sa canal bi dafay wax ci sujet yi yëpp bu ko defee su nit di def recherche ci sujet yi nga xam ni yow yaa ngi koy traité YouTube solo mot clé yi nga def mu mën a wane say vidéo defal la promotion ci biir YouTube bu dee nag tag pour yi nga xam ne mooy pour vidéo bi nga xam ne partie vidéo la YouTube dafay bëgg nga def ko pour képp ku cliquer vidéo di seetaan YouTube analyser sa canal sa vidéo su gisee sa vidéo spécifique bi dafa nekk ci thème boo xamante ni dafa bokk kooku lu muy seetaan mu indi à côté ci say vidéo voilà loolu yaa ngi koy mën a xamee ci exemple fii voilà gis nga par exemple booy seetaan benn vidéo ci YouTube léegi YouTube day indi ay vidéo di leen defal promotion à côté gis nga ay vidéo lay indi leen defal promotion à côté léegi nag vidéo yi muy jiital toujours mooy vidéo yoo xam dafa jàpp dañoo am relation ak vidéo bi ngay seetaan wala mu nekk vidéo yoo xamante ne canal yoo abonné la nga abonné ci canal ba dugal vidéo bu bees YouTube indil la vidéo bi di la ko proposé fii noonu lay demee voilà léegi moo tax loolu dafa am solo parce que YouTube promotion YouTube moo ëpp doole ci promotion yi YouTube promotion bi mu lay defal ci biir YouTube moo ëpp doole ci promotion yépp moo tax na loolu nag information yi muy war a utiliser pour defal la promotion da nga ka war a jox ba mu doy pour mu xam ko léegi nag booy dem ci tag yi pour xool nan lañ ko war a defee wala nan nga war a xool ba xam jaar na yoon c'est très simple il faut paramètre la ñuy dem pour ñu dem paramètre accéder YouTube Studio bu ñu duggee biir YouTube Studio day ñëw fii ci suuf paramètre boo ñëwee paramètre nag fii ngay njëkk a ñëw parce que ñaar yi moo concerné li ñuy def muy mot clé tag yi ñaar yi moo leen concerné muy chaîne ak paramètre de mise en ligne par défaut boo ñëwee chaîne partie bi moo ci concerné muy gis nga mot clé yi boo xoolee fii ñoo ngi def mot clé yu bari lañ dugal boo xoolee fii gis nga ñoo ngi def comment gagner de l'argent sur YouTube gagner de l'argent sur YouTube gagner argent YouTube maanaam yëpp presque bu defee mel ni ñoo nduroo mais toujours day am ay différence yi ni ñu koy bindee parce que nit ñi façon yëpp la ñuy defee ay recherche nga jël ay mots clés nga dugal lii luñ ci jublu YouTube référencé suñu canal ci mots clés yi xam ne ñun ci lii la canal bi di yëngatu voilà ñu dolli ci tamit ay mots clés yoo xam ni comme gagner de l'argent wala Pape Mor Lo def ko mu collé def ko mu bañ a collé def Dakar wolof Galsen Tube Sénégal ak ji nga Galsen Tube Pape Mor Lo lii luñ ci jublu moo tax pour YouTube xam ndam suñu canal bi moo clé yi mu référencé ko ci canal bi képp kuy tàppee Galsen Tube wala nga tàppee Pape Mor Lo wala ngay tàppee Sénégal wala wolof wala Dakar wala dara ñu am chance su feeñ ci résultat recherche yooyu en tant que canal léegi nag ñaari affaire am na fii mën na am nga yor canal boo xam ne dafay wax ci thème yu bari yu bokkul exemple canal boo xam ni yow thématique yi ngay def du ci benn thème kese la sa vidéo yi di wax sa vidéo yi dañuy wax thème bi yi di wax thème bee da ngay fexe thème bu nekk gis fi boppam thème bu nekk nga defal ko fi quelques mots clés yoo xam ni ñooy représenter thème boobu voilà
comme bu dee canal télévision yi xam nga dañuy wax ci thème yu bëri yu bokkul thème bu ne rek na fa gis boppam am mot-clé bu ko fi représenté YouTube xam ni thème bii kat am na ci sa canal voilà. léegi boo jógee foofu nga ñëw fii paramètre de mise en ligne par défaut léegi da ngay ñëw fii nga xam ni titre fii lay nekk description boo wàccee ci suuf gis nga tag yi fii lay nekk tag yi nga xam ne mooy tagu vidéo yi par défaut nag YouTube may na la nga def fii tag yi boo ko fi defee ba enregistré ko vidéo boo dugalee ci automatique tag yi dañuy nekk ci suuf vidéo bi YouTube da ko ciy dugal ci vidéo bi kii seetaan nag du ko gis mais ci biir vidéo bi lay nekk ci suuf vidéo bi ci biir beneen HTML comme seetu la mel rek ci ginnaaw gi lay nekk voilà bu ko defee yow mi xool vidéo bi doo ko mën gis mais mi ngi ci biir page bi nag la YouTube moom di analyser pour xam vidéo yi ci lan la ñuy wax YouTube bu analyser vidéo bi gis ni ci lii lay wax par exemple YouTube mën la su amee kuy seetaan loo xam ni dafa bokk ci loo xam ne comment gagner de l'argent ci internet la wala sur YouTube mu wane la su amee ko tàppe fii Sénégal tam recherche ci comment gagner de l'argent sur YouTube sama vidéo mën ci feeñ ndax mot-clé yooyu laay dugal ak yii yëpp ak Pam Morlo Marodi gis nga bi ma ñëwee ci mot-clé vidéo damaa def ay tuuti changement def télé gis nga TFM Walfadjri Sen TV Pikine Guédiawaye def loo xam daal yaakaar naa mot-clé boo xam nit des fois dina ko tàppe wala bu tàppee mu nekk ci zone géographique boobu YouTube wan ko waaw nga def daal selon yow ni nga ko bëgg a defee léegi mot-clé yi tamit boo ko defee fi par défaut ba enregistré ba pare xam nga fii jeex na def nga ba nga def enregistré ba pare léegi ñu dem wan leen par exemple gis nga léegi nga wàcc gis nga suñu mot-clé yi ñu defoon génneel nañu ko fii lii lañ ci soxla parce que vidIQ nag pour ñu ko xamul extension la boo xam da lay jox information ci YouTube li nekk ci biir canal bi information ñi gis vidéo bi fu ñu ko gisee partage yi information yu bëree bëri la lay jox ci li nga xam mooy sa vidéo YouTube wala sa canal YouTube donc boobu version dafa am ñaari version boo xam ne gratuite la ak version payante version gratuite ma laay utiliser nii parce que man li ma ci soxla ci extension bi version gratuite bi daf ma koy jox muy mot clé yi nga xam ni moo nekk ci vidéo bi ak ci chaîne bi waaw canal vidéo boo mënti dugg si YouTube boo utiliser kii muy génnal la mot clé yi nga xam ne moo nekk ci vidéo bi ak yi nekk ci chaîne bu dee borom def na ko léeg-léeg nga dugg ci canal nag gis canal bi du am dara si ay mot clé voilà loolu moo ci intérêt muy vidIQ pour ñu ko ñin yàgg suivre chaîne moom xam nañ ko parce que présenté woon naa ko ci ay vidéo yu bari bokkul mais pour ñi nga xam ne dañoo yàgguñ ci canal xamuñu ko VIDIQ la waaw vidIQ bu vidéo bi di jeex dinaa wane nan lañ koy installé incha allah vidéo bi dama ko defoon def ko ci yi nga code postal ak boîte postale léegi nag xam nga après tag yi nga xam ne mooy tag de la vidéo kon war naa ñëw ma def ci ay changement pour kuy rechercher code postal xam nga ñuy rechercher comment gagner de l'argent sur YouTube dana indil vidéo ay code postal te vidéo bi yi nga ay comment gagner de l'argent sur YouTube moo ci nekkoon léegi nag damaa dem dolli ci ay yeneen mots-clés yu bees waaw gis nga muy yi nga code postal Sénégal yi nga code postal Dakar comment avoir un code postal trouver sa code postal Dakar yi nga code postal Sénégal postal code boîte postale gis nga poste Sénégal di nga ma yokk ci mots-clés yi pour kuy defee ci recherche ci Sénégal nga recherche boîte postale wala code postal sama vidéo bi mën a génn lu tax parce que dama dolli mots-clés yi ci tag de la vidéo laa dolli parce que bàyyiwuma ko par défaut vidéo boo dugal bu dee dafa laaj ci beneen ci sujet boo xam ne am na lu spécifique lu muy traité da ngay uti mots-clés yu bokk ci loolu nga wàññi sa mots-clés yi nga defoon comment gagner de l'argent sama exemple ma yokk ci mots-clés yoo xam ni day gën a ciblé vidéo bi te tamit boo xoolee ñaari mots-clés ñu ngi ci mots-clés wu vidéo bi ñu ngi ci titre bi muy nii gis nga code postal ak boîte postale voilà te lii tam dafay bokk ci bu nit di def recherche ñaari mots-clés yi day tax pour sama vidéo génn si kuy def recherche Sénégal day yomb voilà loolu la bu dee tag de la chaîne nag moom nii lay nekk nga bàyyi ko fi du changer parce que pour chaîne bi la du pour vidéo yi voilà pour vidéo yi moom yii la léegi comme ni ma la ko waxee toujours bu deen vidéo bi da nga ko dugaloon ba pare bàyyi si tag de la vidéo par défaut yi nekk ci nga bëggoon koo changer da ngay ñëw nga def modifier la vidéo rek voilà vidéo boobu mënut a dugg nga def modifier gis nga boo demee modifier la vidéo nga wàcc voilà tag yi gis nga changer yi nga bëgg changer wàññi yi nga bëgg wàññi dugal yi nga bëgg dugal waaw boo cliquer ci croix bi mu supprimer wu booy dugal nga teg nii nga bind boo bindee ba pare nga def par exemple su ma bindee fii par exemple boîte postale virgule la ngay def voilà gis nga xam war nañu daa ëpp sama ko chargé woon ba mu fees xam nga supprimer benn ba xam dina jàll supprimer waaw ñu nga jàll na ci nga boîte postale xam dafa limité nag gis nga mi ngi nii 500 caractères lañ la may te def naa 498 caractères su ma defee 2 caractères muy AB rek
jeex na fees na fa la yem du ma mën bàyyi ma def li si des su ma commencé def yeneen su ma du ma dugalee gis nga dafay day rouge voilà parce que dama épuiser nombre caractères yi ñu ma may fii pour ma dugal ko voilà jeex na noonu nga koy xamee nga nii la ñuy defaree tag yi pour tagu yi nga xam ne pour chaîne lu muy jëriñ pour référencer sa canal la tag yi nga xam ne pour vidéo pour sa vidéo yi su nit di seetaan YouTube xam ci yan catégorie vidéo la leen di wane voilà yan vidéo yu ñu niróol su nit di seetaan yooyu YouTube di leen wane loolu mooy seen différence tag de la chaîne ak tag vidéo loolu mooy seen différence mais ñaar yëpp dañoo am njëriñ parce que dañuy référencer sa vidéo parce que boo leen boolee loolu ñoo ngi bokk ci groupe bu YouTube tuddee métadonnées métadonnées mooy lan mooy boo duggee ci benn vidéo métadonnées mooy boo duggee ci benn vidéo titre vidéo bi ak description yi nga def fii ci vidéo bi ak mots-clés yi nga def ñoom ñëpp la YouTube ak miniature bi la YouTube boole tudde leen métadonnées maanaam buy information yi tax YouTube référence xam vidéo bi ci lan lay ban sujet lay traité voilà lii sànq maa ngi doon def vidéo xam lii da ci génn am koo xam da ko gis fii mooy fii ma def nii wane mots-clés yi may def nii xam nga man bu ma defee par exemple sama vidéo ma defee description nii ba pare boo gisee ma defee description titre bi description ba pare damay ñëw ci suuf parce que comme dafay des espace bu bëri gis nga day des espace boobu nag bàyyiwuma ko noonu dama ko utiliser nan laa ko utiliser damaa ñëw ma def tag ma remplir fii ay mots-clés yu bëri yoo xam ne peut-être nit suy rechercher pour tomber sama vidéo ñu ngi lépp ay mots-clés la voilà am koo xam nag ma envoyé sànq commentaire ne ma non mots-clés yi YouTube da ko interdire quoi gis naa ci sa vidéo mi nga def ay tag extra ci sa commentaire yi te YouTube daf ko tere YouTube non terewu ko de YouTube bu ko tere woon lii boo fi defee da koy détecter supprimer ko wala mu boole ko wala mu envoyé le message non seulement que YouTube recommandé wu ko dañ ñëw dem ba yàgg YouTube bu njëkk ba ñu bëri dañ ko doon def da ngay def fi ay tag yu bëri pour YouTube référencer sa vidéo li YouTube li muy tere mooy ngay yëngatu ci benn sujet par exemple ngay dem te mots-clés yi nga def yëpp nekk ci beneen sujet bu jotul dara ak li ngay yëngatu loolu moom YouTube bugg ko da koy tere loolu lay tere mais ngay def par exemple man mots-clés yi may dugal nii dafay am relation yu su bëri day am relation ak li may def wala mu am relation ak Sénégal pour booy recherche Sénégal ma feeñ loolu la lii si métadonnées la bokk YouTube ak lu la nit munti wax ci YouTube tam ak youtubeur bu la ko munti wax information yi nekk ci sa commentaire li fi nekk yépp YouTube da koy analyser pour mën a wane say vidéo ci yeneen vidéo looluy dëgg yi am waaw ak lu nekk nit ñaa ngi ko si naan non lii léegi YouTube da koy pénaliser boo ko defee YouTube da koy interdire YouTube boo ko defee léegi du ko tenir en compte maanaam commentaire yu bëri lañ ci am voilà YouTube am na ñu ne am na njëriñ am ñu ne amul njëriñ mais man nag comme am na njëriñ ak amul njëriñ te YouTube su ma ko fi defee du tëj sama canal du ko supprimer du bloquer sama vidéo dama ko fiy def te des naa espace dama ko fiy def looloo tax ma ko fiy def voilà kum neex na nga def kum neex nga bañ a def mais man dama ko fiy def waaw comme des naa espace te YouTube defuma ko fi mu bloquer sama vidéo tëjul sama canal envoyé ma message ne ma dindi ko gisuma mu bind fenn ne dañoo interdire mu bind ko noir sur blanc ne dañoo interdire fii description ko fi dugal ay tag kon dama koy def man jusqu'à preuve du contraire voilà bis nag bu YouTube bindee ne tere na définitivement ko fi def ay tag ma dindi ko dootuma ko defati noonu ma bëggoon ko leeral kooku ne ko xam naa la ko dégg ci ay youtubeur ñu koy wax wala demee noonu mais youtubeur yi li ñuy wax yëpp nekkul moo nekk dëgg bëri na lu ñuy wax pour jafeel affaire yi la bëri na lu ñuy wax lu nekk dëgg mais bëri na lu ñuy wax tam loo xam ni boo ko toppee dem ci texte YouTube yi doo ko fa gis wala YouTube wax dara ñu interprété ko na neen man nag ñaare suñ ma waxee benn affaire su ma ko xamul damay dem ci YouTube seen bopp ñoom seen site yi ñuy def seen information ma dem ma tàppe ko fa mu wër boo fooree YouTube bu dee wax nañ ci texte yi dañuy génn bu defal la ci ay article dañ ci def ay article def ci ay vidéo ñoom sujet yëpp dañ ci def article def ci vidéo ma seetaan vidéo yi lire texte yi bu ko defee xam ci lu ma wóor voilà li ci nekk dëgg ma xam li ci nekk nag ay rumeur ma xam waaw rumeur yi ni mu nekk ci àdduna bi ni noonu la nekk ci YouTube tam YouTube lu si bëri ay rumeur la voilà lu bëri lu ñuy wax ay rumeur la waaw am na yu ci nekk dëgg mais yu si bëri itam dafa bëri ay rumeur ci YouTube yoo xam ne amul daal voilà léegi nag li ñuy def mooy vidIQ bi lañ leen di wan balaa muy jeex comme ñi nga xam ne amaguñ ko ñu xam nan lañ koy installé ci seen Google Chrome vidIQ extension bi léegi c'est très simple bu fekkee yaa ngi sa Chrome da ngay ñëw si angle bi 3 points nga cliquer boo cliquer mu ubbeeku nga wàcc fii ñu la defal plus d'outils boo fi tegee rek ni nga li beneen kii dina ubbeeku beneen partie dina ubbeeku beneen fenêtre bu ndaw ubbeekoo nga wàcc fi ñu def extension nga cliquer ko
boo cliquer fi ñu def extension yi nga installé ci sa Chrome génn nii nga ñëw fii à gauche fi ñu def 3 points nga cliquer boo fi cliquer nga wàcc ci suufa suuf fii ñu def ouvrir le Chrome Web Store nga cliquer ko boo ko cliquer si nga indil na la Chrome Web Store nga cliquer fii nga def vidIQ nga def recherche gis nga boo ko defee recherche mooy nekk ci kaw boo ko installé gul nga cliquer parce que dañ ko installé pare moo tax mu dégg bouton évaluer mooy ñëw yow boo ko installé gul bouton ajouter à Chrome moo fi nekk nga cliquer ko ajouter à Chrome accepter après nga dem boo ko bëggee utiliser mun la nga dugal nga enregistré wu dugal email ak mot de passe enregistré wu soo ko mën a utiliser jeex na voilà. su dee da nga nekk ci li nga xamante ni mooy Firefox ñu ubbi Firefox wan leen am na beneen extension boo fu mën a am moom tamit gratuitement boobu moom tagg vidéo bi rek la lay indil nag du la indil comme vidIQ nga xam da lay indil tagg yi nekk ci chaîne bi indil lay nekk ci vidéo ak leen information analytics xam nga bokkuñu tamit waaw bii dañ ko liggéey pour youtubeurs yi bu na xam lu bari ci seen canal YouTube. voilà boo ñëwee Firefox yi nga mën a ubbeeku na da ngay ñëw YouTube tags ngay wër da ngay ñëw fii 3 points yi nga cliquer boo ko cliquer nga 3 points yi bu ubbeekoo nga wàcc fi ñu def module complémentaire. waaw mooy tolloog fële ci Google Chrome plus d'outils am plus d'outils bi nga tegoon mu génne la extension bi module complémentaire ngay cliquer boo cliquer module complémentaire mu soog laa indil extension mi ngi nii léegi nga wër extension bi nga soxla mi ngi nii YouTube tags voilà nga rechercher extension après dina la génneel YouTube tags nga installé ko soo ko installé gul bu doon dañ ko war a installé guñ ko lii la ñuy bindal ajouter à Firefox nga cliquer ajouter à Firefox moom jeex na moom amul enregistré amul dara voilà dañ ko def gratuitement noonu ngay cliquer mu ajouté wu mu commencé dox jeex na voilà. léegi boo fekkee da nga bëgg a xool sa benn vidéo ci parce que bokkul ak comme fële ma la wan vidIQ nu ñuy wanee ay tag dinaa la wan kii moom boo ko installé tag yi nu muy wan moom tagu vidéo bi kese la rek wante ci suuf vidéo bi la koy defal léegi nañ dem ci loolu ma wan la ko. extension YouTube tags ji nga ci Firefox nii la lay indilee tag yi moom ci vidéo bu nekk ci suuf vidéo nga xool fi mu la bindal tag voilà ci suuf description yi bu jeexee la lay bindal tag bu la bindalee tag nga xool lii muy def fii yépp mu def ko en gras yi bind yu ñuul yi foncé la koy def toujours moo nekk tag yi nga xam ni moo nekk ci vidéo bi waaw vidéo boo mënti seetaan rek tagam boo ñëwee mën ko xam soo installé YouTube tags ci Firefox. boo ñëwee fii vidIQ wan naa leen ko vidIQ mais wanu ma leen lu ñuy copier boo fi amee tags yi ba pare ni nga koy copier xaaral après ma wan leen ko fi. voilà léegi vidéo bi ubbeeku na muy vidéo paramétrage bi ma defoon sànq gis nga léegi boo ñëwoon tey bëgg a copier tag yi nga xam def naa ko c'est très simple fii ngay ñëw parce que boo defee fii da nga koy télécharger bouton flèche bu ndaw bi boo ci cliquer da ngay télécharger tag yi léegi fii ngay ñëw lii mel ni trombone waaw trombone bu ndaw bi fii ngay ñëw nga cliquer ko boo ko cliquer rek copier nga tag yi nekk fii yëpp copier nga leen waaw trombone bu ndaw bi ngay ñëw nga cliquer ko benn yoon copier nga tag yi soo cliquer woon fii flèche bi daf lay demander nga télécharger ko voilà gis nga ndax da nga ko bëgg a télécharger voilà nga def noonu mais da nga soxla copier pour coller ko faneen léegi boo ko defee ni copier naa ko xam nga léegi gis nga su ma jëlee bloc note su ma defee nii coller gis nga ñëw na voilà nga indi après nii voilà pour yëpp dajaloo nii mooy ni nga xamante ne noonu la ñuy copier tag yi ci vidéo ci YouTube ak extension vidIQ wan naa leen tam ni ñuy copier tag yi ci Firefox ak extension YouTube tags léegi jeex na li ci des mooy fexe leen ba vidéo bu ngeen dugal ci rek tag yi ci war a nekk ngeen na ci nekk bu leen yàkkamti tag yi ci war a nekk na ci nekk bu dee nag façon vidéo yi nga def ci benn thème la nga fexe paramétrage par défaut vidéo paramétrage de mise en ligne des vidéos par défaut nga def fa tag yi nga soxla yëpp nga def vidéo boo dugali ci tag yooyu yëpp da ci nekk kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seetaan bi ngeen doon seetaan di leen jox daje ba suba ak jàmm incha allah rabbi vidéo blogueur bi incha allah bu subaa lañ ko programme bu ko def voilà di soobee yàlla dañ ko def laa bu subaa bu fekkee sotti na dañ ko dugal bu sottiwul tam après nañ ko mottali beneen jour bu matee ñu soog koo dugal incha allah rabbi kon ma lay demander su fekkee abonné ko ci canal bi comme d'habitude nga cliquer bouton bu rouge bi nekk suuf vidéo pour abonné su dee abonné nga ba pare tamit nga partagé ko ñeneen mën si jot mën si jëriñu voilà su dee jàpp nga ni vidéo bi am na solo
di leen jox daje ba suba ak jàmm incha allah rabbi jërëjëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.